المصطفى المنتقى المجتبى عنيت الكريم شفيع النزيه هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen di abonné suñu chaîne YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu dugal da ngeen ko wakiilu ajiru rabbu ya muqa raya sayyidal wara alayka تفاسر توكلت أبدا خادما لا أرى سروا يا مختار يا سيد الورى الورى يا من عليه اعتمادنا راديا أن خادم لعبد بأسرى قد جاوز سبوا يا مختار يا مختار الورى أيكلن سلام الله يا على المتبع خير برايا محمد صلاة والجل دام خلد الوضع يا مختار abonné leen Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek الورى عليك سلام الله عليك صلاة الله يا خير متبع بتسليمي يا من أدى الأسى والفرح عليك السلام من لو
بك لي قاد المزيات والرجوع كما بك لي قاد المزيات والرجوع الذي قلد الردى لا يجارك خير من له سخوة القد جيب لنا Sam Xasida TV ci xasida yi rek كونان وسيد خليلا حبيبا قد لذكرى خطا أحلاك عبدا وسيدا خليلا حبيبا قاد لذكراه يا سيد من أعلى كابدا وسيدا خليلا حبيبا قد لذكراه قد نوى بمن أعلاك عبدا وسيدا سيدا خليلا حبيبا قد لذكراه قد خليلا أبي والقاد لي ذكره خطا أحلى سيدا خليلا حبيب بن قاد في بار وبار تقودني إلى ذكر متايب النفس والمرء أحلى خليلا
قد الإكرام عجائب في العبار والبار لي بدل في كوني كمقدومي ولي أوزال النفوة أهلاك أبدا وسيدا abonné leen ko Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek قادر شكرا عجائب في البر والبحر لي بدن بكونك مقدومي على أوصال نافع والبحر اللي بدن بكونك مقدومي لأوزال نما سيد الخليل نبيبا قال الذكرى خدم علومي وعرفاني وسعي زكية لمن بك الإقادة توالي فواشروا حبيبا خالد فكرة علومي وعرفاني وسعي زكية لمن بك لي قادة توالف وشرع سيدا خليل أبيبا قاوى كلي شكر علومي وعرفاني وسعي زكية لمن بك لي قادر تعرف وشرع magal xasida gi yàlla nga am téeméeri at du leen taxaw ko magal xasaayid gi jóg leen taxaw ko magal xasida Sëñ Tuubaa gi سيد الخليل بيبا ذكرى عنائي بمحو الله عني محوت والوصفى حياتي من لغيرك فشرع حبيبا قال لي شكرا وخات أنا بما بالله موت وصفى حياتي لغيرك فسر أهلاك عبدا سيدا خليلا حبيبا قال ذكرى
لخيرك فاسر بمن أحلى حبيبا خالد بروج بوليس العام دفن أبطال يجوري نيوكا واتوبا جرجف خادم رسول جرجف خادم رسول جرجف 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 دفن أبطال يجوري نيوكا abonné leen Sam Xasida TV ci xasida yi rek Tuuba amul xol sugun ko xolox malaka la mona Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba amul xol buñ ko may wa yaxlaq ma la ta nay Sëriñ Tuuba borom Tuuba musul gannaaw nabi te nu dootul am dend ak Sëriñ Tuuba moromam Sëriñ Tuuba am gannaaw nabi dootul am abonné leen Sam Xasida TV ci xasida yi rek dootul am bu dend borom Tuuba waaw dootul am bu dend magal leen borom Tuuba njaareem te ab xaarnu moom dootul am bu dend borom Tuuba ku tug magal Sëriñ Tuuba yàlla nga fekk jóg leen ñu sant Sëriñ Tuuba jóg bu dend am na soppey Cheikh Rafaal te ab xaarnu dootul am bu dend borom Tuuba ku lamb abi Sëriñ Tuuba ñëw jox ko yàlla boo ko ñàkkati dootul am bu dend jox ko yàlla boo ko ñàkkati borom Tuuba Sëriñ Tuuba Mbàkke te ab xarnu moom dootul am bu dend borom Tuuba waaw dootul am bu dend xarnu dootul am bu dend borom Tuuba ab xarnu dootul am bu dend ndaaj ke soxna xarnu dootul am bu dend borom Tuuba xarnu dootul am bu dend ab xarnu dootul am bu dend borom Tuuba ab xarnu dootul am bu dend ab xarnu dootul am bu dend Sëriñ Tuuba xarnu dootul am bu dend Mustafa al-Muntaqa al-Mujtaba
عنيت الكريم شفيع النسيم هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen abonné suñu seen YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu ñu dugal da ngeen ko الوكيل أجير رب